te Sëñ Tuubaa nag mas naa génn yëkkati loxo yi nit di julli di woor di jàng alxuraan jàng benn Jaalibatul Maraaxib moom ko gënal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi tuubalaat bu baax a baax a baax. yow ahlu Jaalibatu ma bëggoon yéen loo xam ne Jaalibatu sëñ bi da ko waxoon si xasida gi ndax ñu gën koo jàpp rek nga xam ne di xasida goo xam ne sëñ bi da ko bëggoon lool ba pare daa nekk jëmmi sëriñ bi ndax sëñ bi daa ne li ma bëgg si sama taalibe Jaalibatu moom Jaalibatu la si wóolu waaw nga xam ne Jaalibatu rek ko si man nga xam ne sëriñ bi bi mu bind Jaalibatu fi ne da daan bind géej gi daa koy raafal ndox mi waaye sëñ bi dañ dina àgg ndax Jaalibatu di si sama jëmm sëñ bi ba mu ko bindee ba noppi fii ne Sëñ Tuubaa yi mu liggéeyee yàlla yonent bi yëpp ci Jaalibatu la ko listaxaare dane bu Jaalibatu bi ñëwaatee ba mu ko sànni si géej gi bu Jaalibatu bi ñëwaatee ma xam ne liggéey bi nangu na kon nga xam ne liggéey bi lépp moo ngi ci biir Jaalibatu nga xam ne ba mu ko sànni si géej gi sax nee na am na bayit yoo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko mottali am na mag mu wax loolu nga xam ne xatmu Jaalibatu yaa man amanta sawil imaani kulluhum loolu yàlla moo ko bind Sëñ Tuubaa bind ko nga xam ne fi ni si bi xasida gi ñëwee mag ñi dañ ko daan gaafal mag ñi naan day dofeek nangam Sëñ Tuubaa ne àl leen ma ñeemel loolu leen xasida gi ne wahab li kulli man yaqra saxaadatan wa barakatan wa xaafiyatan fi daarayni amiin yaa rabbal aalamiin saadatan da ngay texee àdduna ak àllaaxira wa barakatan da ngay am barke wa xaafiyatan fi daarayni amiin yaa rabbal aalamiin da ngay am jàmmi tey ak jàmmi ëllëg te xasida gi dafay yéeme nga xam ne mbootum Sëñ Tuubaa da see nekk te jëmmi Sëñ Tuubaa da see nekk ak may yoo xam ne daa jéggi dayo ndax xat xutali baadi fil max fii ne la maqaamaat waxulaa bi tey fi na maqaama boo war a ndox ay at Sëñ Tuubaa taxañal la ko ci benn at xam nga loolu dafa jéggi dayo nga xam ne wallaali wala asaabi wajaxal kulli xibaadatan lakk bi xayri kalli nga xam ne yow mi jàng xasida Jaalibatu yow sa lépp jaamu yàlla lay doon sa nelaw ak sa lekk lépp jaamu yàlla lay doon wan sana alayya baraka doona dur wala si waaye ko fa kull maa yu dur kii jàng Jaalibatu yi Sëñ Tuubaa da koy musal bépp lor nga xam ne bépp lor rek moom Sëñ Tuubaa da koy musal am na murit boo xam ne am na lor bu ko newoon dal waaye Jaalibatu sax la gént ni mu ko teggilee nga xam ne xasida gi day xasida gu yéeme ndax yenente bi sax daa seede woon ne daa am fukki nit ak ñaar ñoo xam ne ne leen yéen àjjana ngeen jëm seen àjjana leer na nañ te fukki nit ak ñaar yooyu noonu ñoom dañuy bëgg Jaalibatu te Jaalibatu da leen ni kontaan loo te Sëñ Tuubaa tudd na ko si xasida gi waali maasa bil xiyara wa basiran bil xasratal mubasara waaw nga xam ne xasida gi daa yéeme lu yéeme la nag waali wasa bi sawil xamal wajal bi sanas ma afdala xamal nga xam ne Jaalibatu muy ngën gi jëf te wax ak jëf ak bokkul nga xam ne yonent yi loolu mas a jëf sax Sëñ Tuubaa daa def xasida gi muy ngën gi jëf na xam kon wax ji daa mujj doon jëf moom Jaalibatu nga xam ne Jaalibatu jëm yàlla la nga boo xoolee yàlla tàmbalee yaqulu jeexee salli wa sallim ala al-muxtaar fekk ma basharun bi nasmi afdal rusuli léegi xam nga léegi mooy la ak yàgg njëkk boo leen boolee yàlla lay doon nga xam ne yàlla la ko Sëñ Tuubaa tënkee Sëñ Tuubaa ñu waxaat ci xasida gi tamit naan wa salli man alayhi wa ja'ala nisaam baabari daa maal ayaadi kal xisaam nga xam ne képp ko xam ne da ngay am ngërëm muy ngi weddu laa ilaaha illallaah wala basmala wala xasida goo mën a jàpp rek si loo mën a jàpp ngërëm li si Jaalibatu lay jaar ba pare soo ko mën a dem foofu noonu loolu Sëñ Tuubaa defal na ko si Jaalibatu Maraaxib te képp ku koy jàng dootu mën a am bàkkaar waaw Sëñ Tuubaa da koy jégal ba faaw ali wa sahbi wax fir li man yaqra'u saani saam fii kulli saman nga xam ne kii jàng xasida gi moom lu mu bëgg Sëñ Tuubaa da koy defal wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innakal muxtaaru noonu la ko yàlla jéggale ay bàkkaar waxatama alayhi min sunubi yaa maalaan bi jaayi sunubi wahab li man yaqra'u aw yaktubu xayral munaa yaa man atani kutubu ngën gi yiw moom la lay defal te ngën gi yiw mooy bëgg Sëñ Tuubaa fi ne ko jàng Jaalibatu Maraaxib bi doo am sago si Sëñ Tuubaa doo si mën a maslaa sax waaw doo si mën a maslaa nga xam ne si boo koy jàng li gën a yéeme doo mën a bañ kenn waaw loolu Sëñ Tuubaa ko si ñaan te fi ne am murit lu mu liggéey bu bañee kenn rek dootu sotti dootu mën a am dara si sëriñ bi bilaa asan wala jawan wala xaral wala xidan wala balan wala dara ay lot sax doo ko am daa am loolu doo ami balaa waaw
te seytaane da lay daw moom jaalibatul maraaxib boo koy jàng wat fa bi qabla tawaajun laxiin ila siwa xaari an tilmihin ci jàng jaalibatu seytaane bu xëyee ba bëgg a dem yàq ji Sëñ Tuubaa danaan day wax iblis ne ko kii jàng jaalibatu maraaxib bul fa jege moo tax ñemewu ko waj bi man yaqru xayra maraat wasuku yaa rabbana xayra maraat yow Sëñ Tuubaa daa ñaan yow mi nga xam ne nga jàng jaalibatu maraaxib li nga bëgg ba di ko ñaan yàlla da la koy defal li nga xam ne nag boo xamoo ko waaye boo ko xamoon di nga ko ñaan loolu tamit yàlla da la koy defal xam nga xool la googu may rek siñ bi loolu yaatu na lool te loolu si jaalibatu maraaxib bi kese la am te képp kuy jàng jaalibatu ma lépp lu mu wax ji ngëneel lay doon waxam lépp ngëneel lay yaa rabbana wajh salaatan ba salaam li ma la waxab na afdalal kalaam te mbooleem ngën gi may yi jaalibatu maraaxib da koo boole waaw ak wasalliman alayhi fil aali maha sahabihi wali mën a xayriñ maa nga xam ne si sëriñ bi moom lépp la boole si jaalibatu maraaxib bi bàyyiwul dara wasalliman bil xisbi wajaxal kut bi kasfan yëreexu yóbba duna xat bi fi ne kasfu bi ñuy wax sax daa nekk si jaalibatu maraaxib boo koy jàggee jàng gis nga boo koy jàng yenn saa yi ngay jàng ba yàgg rek mel ne dangaa xalaat nit nga xalaat nit rek nga jékki-jékki gis ko mu ñëw loolu bu nekkee ne doo ko waxee bu yàggee kasfu bi day ñëw waaye kasfu bi tër bi la laaj ndax Sëñ Tuubaa moom neen du ma ànd ak yàkkamti waaye da nga ciy nekk rek da nga ciy nekk waaye noonu ni kasfu bi ni ñëwee noonu la fatxu bi ñëw fatxu bi noonu lay ñëwee ni ñaan na ko si sax wajaxal bii na nga def sama xasida gi fat walaali wal asaabi wal tusallimi wajaxal bii fatxal xuyu bi xalami waaw nga xam ni Sëñ Tuubaa ñaan na ko si xasida gi mu ne te boo koy jàng xasida gi da ngay am ijaaba lépp loo ñaan Sëñ Tuubaa da koy nangu te da ngay doon ku dëggu bal li fi raxmaani li ijaaba di nga xam jaari bi na jaaba da ngay dim ba dëggu ba nga xam ne ku jàng jaari ba dañ yaakaar ne daa naqar gërét nikiti yow te du loolu waaye dëggu gi muy dëgg loolu moo ko waral wala billaamihi lisaana siddihin xudi li abana xisaana te day am ñeewantal lool waaw day am ñeewantal si lépp booy néewal kenn doole sax da koy métti ndax Sëñ Tuubaa da kaa ñaan moo tax walliya billaa may ni xëblut fay ni waaw min ko jamee leen ni maan siri fay ni nga fi ne ak barari dan yan jaxile kii ngërëm lu màgg boo ko bëggee am da ngay jàng nga xasida ak jaalibatu maraaxib te Sëñ Tuubaa nag mas naa génn yëkkati loxo yi nit di julli di woor di jàng alxuraan jàng benn jaalibatu maraaxib moom ko gënal xam nga loolu kawe na barke Borom Tuubaa barke maam Seydi Ibra Fall abori jàllullaahi aji àgg ji